asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer juróom-ñaari fan ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars ci atum ñaari junni ak nit ak benn. juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fatt yi lim bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub dibéer bi liñ ciy tere ak waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak fegu akuk doylu allahumma inni asaluka alhuda wa tuqa wal afafa wal ghina. xaddiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gañu ma rañaanee romb ma am mbooloo lu dul ne dañu maa wax yaa muhammad mur ummataka bil xijaama yow muhammad na nga digal saw xeet ci ñuy ndàmbatalu maanaam di génnee deret ju dee ji nekk ci seen yaram. xaddis boobu di jàngale ne jullit bi dafa war a yittewoo wér-gu-yaramam. xaddis bi ibnu maaja moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili, gée ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñett, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin